ñëw mu faj aajaati. internet Cheikh Babacar Diop TV ba tey rek yéen a ngi ci seen plateau bi nga xamante ni tey dañ leen koo jagleel ngir rek ngeen jëlee ci ay xam-xam waaye li nga xamante ni rek lépp dafa daal di lëntoon ci seen xel mu daal di leer Cheikh Babacar Diop fi may jeexalee sama laaj bu mujj mooy dafa am bis boo xamante ni dañuy xamle ni bu ci xeex tàmbali maanaam bu ci ay tàmbalee faw deret tuuru te deret bu ci tuuru dafay bari bis boobu bëggoon naa nga wax ma ban bés la ak lan moo waral loolu. waa li ko waral mooy ñaari doomu aadama yi njëkk a tuurante deret bésu mardi lañ tuurante deret ba pare soo xoolee itam boo demee ci ilmu nujum manazil ay manazil la bu dee bu mardi dafa am jinne ju ñuy wax jinne ahmar jinne ju bëgg deret la moo tax ñaare bésu mardi suñ ci yeewee fitna rek deret ju bëri dana tuuru deret ju bëri dana tuuru ndax manazilu mardi samsiya ilmu rawxaan bi waaye jinne ji nga xam ne ni moo ci jël service mooy jinne ahmar waaw jinne ahmar jinne jooju nag moom deret mbiram la waaw dafa bëgg deret moo tax sax du hasard xaabil ak xaabil reyante ci bésu mardi moo tax bi ma déggee keroog Ousmane Sonko def déclaration ci ne ci altine bi man dama tëdd ma ñaan yàlla jàmm ñëw ndax xam naa ne su fekkoon ne xëy nañ dara yëngatu rek dara ju bëri dana tuuru. waaw lu mel noonu dama lay dagg sëñ Babacar ñu dugg ci ndax dafa mel ni ci la altine bi xamal nga ma lu mel noonu daal di may xamal ni ma mardi bi suñ ci waxul lu jëm ci maanaam kii duñu ko invalider. musiba dina am te bu musiba amee deret dina tuur te bés boobu la Ousmane Sonko wax ni danañ yebal ay ndaw yu bari su fekkee validé wuñu seen coalition bi. mu mel ni loolu da nga ko gisoon yow bu yàgg ba loolu noppee ci lañ daal di joxe ci talaata gi xam le ni Yewwi Askan Wi day jàll mu mel ni loolu dañ ko gis. waaw loolu xam nga man damay dox ci ilmu nujum ak mbiru tabia boo xoolee lu ci bëree bëri yu mel noonu parfois sax du ma ko nangoo bëri di fësal ndax Sénégal dafa naqaree waxee boo waxee rek mën nañ jël sa wax déformé ko waaye bu fekkoon ne keroog Macky Sall am na ko conseillé moo tax bi mu xëyee mu changé avis mais bu loolu amul woon deret ju bëri dana wal te loolu deret mën nay wal di wal kenn du xam fu muy yem moo tax man dama ne woon su ma xëyee bu damay joxe déclaration ne kenn ku nekk def salaamun xawlan min rabbin rahimin téeméer ndax li ma gis bu fekkoon ne xëy nañu changé wul avis du baax. d'accord du baax. est-ce que lu mel noonu la xam ba tax na mu valideel waa Yewwi Askan Wi. waaw xam nga boo xoolee. njiit maanaam naka jekk buur. day am ñoo xam ne ñoo yor kii bi. côté aspect mystique am dañ ko naan bés sàngam nangam laata muy def dara. ñoom dana leen contacter ba pare door a def li muy def buur yi en général noonu lay demee. boo xoolee buur yu jëkk yi daawuñu nekk ku amul xam-xam da ngay am xam-xam mystique. ba pare da ngay wax ñoo xam ne ñoo yor sa mystique. soo waree dem xare sax danañ la ko xoolal ne la xare bi dana baax wala du baax waaw wala bés sàngam boo ci defee xare yaay gañe yaa ngi dégg wax ji. fi ne ba ci couleur porte-bonheur day am. couleur boo xam ne nii nit ki mooy couleur porte-bonheur am jour sàngam mooy jour porte-bonheur am bu ci dee ut ndam bu demee si jour boobu da ci am ndam couleur boobu itam bu ko solee si jour boobu day am ndam. kon Ousmane Sonko lu mel noonu la xam dafa mel ni. waaw Ousmane Sonko nag ku yéeme la
ndax Macky Sall da ngay xool nu mu mës a def adversaire am yëpp tëj toroxal waaye waa ji jaaxal na ko ndax du hasard rek nit ñi jox ko seen xol yi déedéet du hasard boo xoolee moom xam na li mu àndal. moom Ousmane Sonko waaw moom xam na li mu àndal soo gisee mu nit ki bu ku ñëwee dañ laa dee. Khalifa Sall bi ñu ko waree jàpp maanaam déclaration bi nga def da doon jooy. xam ne kon moom xam na fa mu jëm mais kii ca guddi gi wañ ko waree kii interpellé guddi gi bi mu defee déclaration dafa mel ni Sénégal gépp ah lañ fekk ñu tëdd rek ñoo leen jóg leen moo tax nañ ci bàyyi xel daal. dafa mel ni moom am na ci lu dëgër lu mu wéeru ba tax na saa su bëggee song rek njiitu réew mi song ko. waaw maanaam lu kenn ku nekk li nekk ci yow di nga ko xam moom xam na li ne ci moom xam na ne xam na daal li ne ci moom. est-ce que nguur gi ñeme na ko moom Ousmane Sonko. ah yéen da ngay xool Ousmane Sonko bu defee déclaration wala bu waxee. mboolem ñu bokk ci gouvernement bi ñoom ñëpp bu ñu xëyee ku day mel ni ku waxul dañ lay dàq. ndax ñëppay génnandoo wax ci benn nit koo xam ne ni. yow yaa yor nombre tànk yaa yor pouvoir bi ba pare bu waxee nga mel ni moom moo yor pouvoir bi yow yoru dara. mais est-ce que du làmmiñ wi dañu ragal rek. déedéet ndax Ousmane Sonko amu fi kàttan. ma ne boo xamante ni ma ne naa tax nag ñu ragal ko sëñ bi. du làmmiñ bi lañ ragal. du làmmiñ bi lañ ragal. wala ay militants am lañ xaw a ragal. déedéet Ousmane Sonko ku ñu waajal la. ci côté mystique. yàlla ko waajal. même en dehors mystique yàlla dana jël dara. ndax dafa. yonent bi saa sama dafa ne suñu borom bu bëggee doomu aadama bi dafay wax Jibril mu nodd turam ci kaw bu noddee turam ci kaw daane diw doomu diw bëgg naa ko ñoom ñu maanaam ñu nodd ko ci kii maanaam ci kaw suuf ndox yi garab yi jën yi montagne yi ngelaw li ñëpp dañ koy nangul duñ sañ a bañ dégg nga loolu kon loolu misaal la rek waaw misaal la rek. kon daal jàpp nga ni Ousmane Sonko mi ngi ci xolu askan wi. ah loolu kay ñëpp xam nañ ko Sénégal fi mu ne nii day mel ni Sonko dafa am lu mu def ci ndox ñu naan ko. mais est-ce que nekkul ni liñ ko bëggoon a tëj ñoo tax ñu doon ko. non lu jiitu loolu. lu jiitu loolu. ndax feneen yi ba ñaata ni lañ fi bëgg a tëj mu tëj leen. moo tax ma wax la sànq est-ce que du li ci ginnaawam la ñu ragal seen cheikh bi. ji nga legetu kase naxalu béy. nag bul fàtte ni état dafa am pouvoir. ji nga legetu kase naxalu béy jéem nañ ca ba muy nekk impôt. jàpp na bu ñu ko dàqee rek dana noppi ndax bu ko fayee kootul amatoo lu yóbbu sa kër. doo tala wax. yàlla def. mu mel ni rek keroog la gën a am grandeur ñu jóge ci loolu kaawu Mamour Diallo bi ak mooy kaawu 94 milliards yi fi verdict bu mujj mu am ndam ñu jóge ci loolu ñu jiiñ ko loo xam ne loolu xanaa lu nit ñàkk personnalité ak nit lu mu ñàkk personnalité seexlu na ko. mais cheikh bi ba tey Mamour Diallo loolu dafa mel ni la ci Ousmane Sonko bëggoon amu ko même bu dee of nag ànd na ak moom daal di wane ni la Ousmane Sonko waxoon dëgg la mais est-ce que la mu bëgg ca moom ba tey am na ko. li Ousmane Sonko bëggoon ci Mamour Diallo ndax am na ko. waaw Ousmane Sonko de moom fi mu ne li mu bëgg. ñëpp xam nañ ko moom ndax dañu nekk ci dëkk boo xam ne. justice bi. dafa seetaan lu bëree bëri fi mu ne su mel ni Ousmane Sonko chaque fois bu alerté ne wax nangam ak nangam joxe ay prédire daal wala kii chaque fois loolu day après dañ ciy teg bët te commencement bi dañuy wax ne loolu amul nangam mais bu ñu demee tuuti rek
naan Ousmane Sonko waxam jalu muus la boo waxee rek am la fa fekk noonu la demee. mais sénégalais yi ñi ngi wax ni maanaam wax ji muy wax dafa bari moom Ousmane Sonko maanaam dafa bari wax. mais yow Sonko moo mujjee ñëw ci politiciens yi gën ci am kàddu wax jee tax ku maanaam ku li kii Ousmane kii Omar Pène kii Ismaël Lo doon wax naan man Ismaël Lo su ma noppee rafle. ki watoo làmmiñ bu noppee rafle. waaw. mais bu ndax mu toppee wax ji tey la tax ñu teg ko Casamance. dana mu ngi liggéey ndax yow boo xoolee fi ne nii déjà li Sénégal yi gënoon xaar ci moom. muy mu changé tali yi. tuddee ko ndax yow mënoo moom sa dëkk. ay maamu jàmbur ñu tuddee leen ko daa mën a nekk. loolu rek fi ne même mu defaatul woon dara loolu rek kontaan nañ ci. loolu rek Sénégalais yi apprécié nañ ko ñëpp kontaan nañ ci. soppi bi mu soppi tur yi nga xamante ne tuddee nañ ko ay maamu jàmbur te suñu maam nekk fi. d'accord loolu benn la. ñaareel ba gis nga commencé na fa ay set-setal commencé na sensibiliser xale yi ne leen seen dëkk yéen a koy defar. xale yi mooy kii programme burog boobu muy kii maanaam programme burog projet boobu. fi ne projet bu am solo boo xam ne dana waral dëkk yi set ah. bu ko defee ASC yeeg nawetaan yi yooyu yëpp fi ne koo ci ne mën naa la kii koo ci ne mën naa la jàppale ngeen setala seen koñ day d'accord. waaye loolu Macky moo ci jiitu yàgg na koo def dafa mel ne rek dafa toppaat ci tànki Macky lay toppaat. waaw xam nga Macky moom duñ ne liggéeyul mu ngi jéem mais ni côté bi ko ni Sénégalais yi meree du côté kii la maanaam làq doom dóor doom. loolu nga gis ni dafay làq doom dóor doom. Sénégal yi loolu ko meree. fi ne nii moom ñun moo ñu gën a moom ñun Sénégal lu ñu fi xam na lu ko ëpp ndax am na ñu koy jox ay kii am na ay agence secret yoo xam ne ñoom ñoo ngi koy informé loolu la Sénégalais yi gën a xam nga Sénégal dafay sot Sénégalais dafay sot moom boo néewalee ni doole rek day mel da nga ko jam. d'accord waaw côté boobu Sonko li ñu ko néewaloon doole moo tax ñu génnoon ci mbedd bi itam di def manifestation waaye mu mel ni jamono ji est-ce que bu posé candidat ci élection yi présidentielle yi nga yaakaar ne dana am loolu xeex la woon de te dafa tombé woon ak jamonoy couvre-feu ak yooyu xale yi dañoo meroon de ndax jamono ji Sonko su woote waatoon dina am lu mu amoon. ah pourquoi mu wax li mu wax bu ñu xëyee ñu changé abi Sonko yàlla dëggoon mu wax sànq dafa am loo xam ne coobare suñu borom la yàlla day bëggee dogal jaam bu opposé am gàcc. d'accord waaw foofu laa ci yem yàlla daal bu bëggee dina bëggee Dakar ku yëg daanu. muy lu am solo Cheikh Babacar Diop ma kontaanoon wax dëgg yàlla fekk si la fii ci Gambia di la jaajëfal gis nag ni nga xam ne noonu la Gambien yi daal di tegee loxo waaye itam fonk la di la tatagal saa su ne mu mel ni rek sa liggéey bu am solo tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Gambie teg la sa place waaye itam bëgg la saa su nekk rek ñu lay woo di la ñaan ngir nga fekk si leen wax dëgg yàlla ci am xam-xam gi waaye itam wax ju tey ji wax ju dal di vraiment ak ni nga xam ne rek noonu lay accueillir ñu lay sant di la gërëm di la jaajëfal bàyyi la nga tàggu ñi la doon seetaan ci Cheikh Babacar Diop TV. waaw ñun tam kontaan nañ bu baax ci dalal gi ngeen dalal kontaan bu baax tam ci accueil bi nga xam ne accueil nañu ko fii ci Gambie ndax bëgg nañ fi liggéey bu rëy bëgg nañu bokk tam ci yor développement fii ci dëkk bi comme ni ñu ko bëggee Sénégal noonu lañu ko bëggee itam Gambie. comme ni mu amee Sénégal. waaw te tàmbali naa am Gambie. waaw ndax gis naa ni fii dugg macha allah. jamono ji nga xamante ni temps bu gudd bi sax jël naa ko ñu xaar. kon donc war ma woon jël sa temps bi yépp waaye rek mu mel ni rek kóolute waaye itam bëgg bi la Gambien yi bëgg. waaw loolu moom. yàlla moo koy def di nga nit dana la bëgg te fekk defaloo ko dara. nit dana la bañ te fekk defoo ko dara. waaw yàlla mooy jël xolu nit ñi wala seen kóolute def ko ci yow. bu ko defee nag ngalla bu boobaa bu leen décevoir bu tas seen yaakaar loolu daal moom la ñuy wax moo nekk suñu dernier kàddu di leen nuyu di leen sant bu baax.
ñu koy sant di ko gërëm di ko jaajëfal moom Cheikh Babacar Diop mi nga xam ne rek macha allah yàlla daf koo may ci wàllub xam-xam waaye itam may ko ci wàllub ñaan may ko ci wàllub seet waaye itam may ko nag ci wàllum paj ndax ku ne xam na ne nag jamono ji moom askan wi tawat daal dina leen di sonal ba tax na nag bépp xeetu feebar boo mënti yor boo ñëwee ci Cheikh Babacar Diop yàlla def ci saafara ndax nag ku am hijaaba la te loolee nag moo nekk lu jarañaan hijaaba nag ci ñi ko xamul mooy lépp rek loo xam ni ñaan nga ko wala lépp loo faj yàlla da ciy teg loxo ndax déggoo bi nga xamante ni da nga koy déggoo ak moom maanaam connexion teg loolee nag la bépp ñaankat di ñaan yàlla te loolee mi ngi ci Cheikh Babacar Diop macha allah muy am solo mbokk suñu mbokk rek yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Gambie ñu leen di wax Cheikh Babacar Diop mu ngi fi ba ci kanam ak kanam ak kanam képp koo xam ne am nga soxla mooy moo xam jigéen buy ut borom kër moo xam góor gu tële moo xam ku rab sonal moo xam ki nga xam ne dafa bëgg ku ko seetal boo ñëwee ci Cheikh Babacar Diop incha allah yàlla suñu borom dina la jox connexion ak moom loolu nag yaakaar naa ni mooy lu am solo mbokk yi di leen jaajëfal di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman ki nga xam ne rek moom mooy chaîne di jaajëfal bu baax a baax sama beneen caméraman bi mu di Talla ñu gën koo xam ci Killa di jaajëfal itam ki nga xam ne moom moo di Serigne Neex moom saa su nekk yéen a ngi koy gis ci li nga xam ne rek moom moo di série yi waaye tey nag daf ci ñëwoon di jàpp comme dañoo teg 3 caméras il faut mu ñëw toog nag ngir daal di ciy jàpp ñu leen di sant di leen gërëm di leen wax képp koo xam ne rek soxla nga Cheikh Babacar Diop numéro yi ñi ngi jàll ci suuf écran bi waaye itam adresse bi mi ngi jàll saa soo ko woowee disponible na mbokk yi di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous très bientôt ci beneen plateau bu ñuy sekk ak moom jërë ngeen jëf moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati